bu leen fàtte di abonné ci suñu chaîne Ngabou TV ndax ngeen di mën a jot bépp vidéo bu ñu dugal. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain allahumma ighfir lana wa li shaykhina wa li jami'i almuslimin qala almusannif rahimahu llahu taala dhikru su'alillahi li ahli alilmi an ilmihim madha amilu fihi عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن 4 خصال عن عمره فيما أفناه وعن شبابه فيما أبلاه وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن علمه ماذا عمل فيه عن ابن عمر عن ابن مسعود رضي الله عنهم أجمعين عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تزول قدم ابن آدم يوم القيامة حتى يسأل عن 5 خصال عن عمرك فيما أفنيت وعن شبابك فيما أبليت وعن مالك من أين اكتسبت وفيما أنفقت وما عملت فيما علمت عن عبد الله بن عكيم قال سمعت ابن مسعود في هذا المسجد يعني مسجد الكوفة بدأ باليمين قبل أن يحدثنا فقال والله ما منكم من أحد إلا وإن ربه سيخلو به كما يخلو أحدكم بالقمر ليلة البدر ثم يقول يا ابن آدم ما غرك بي 3 مرار ماذا أجبت المرسلين كيف عملت فيما علمت قال أبو الدرداء رضي الله عنه إن أخوف ما أخاف إذا وقفت على الحساب أن يقال قد علمت فماذا عملت فيما علمت وقال رضي الله عنه لا تكون عالما حتى تكون بالعلم عاملا عن عطاء قال كان فتى يختلف إلى أم المؤمنين فيسألها وتحدثه فجاء ذات يوم يسألها فقالت يا بني هل عملت بما سمعت فقال لا والله يا أمه قالت يا بني ففيما تستكثر من حجج الله علينا وعليك عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال ويل للذي لا يعلم مرة ويل للذي يعلم ولا يعمل 7 مرات قال محمد بن الحسين من تدبر هذا أشفق من علمه أن يكون عليه لا له فإذا أشفق مقت نفسه وبان بأخلاقه الشريفة التي تقدم ذكرنا لها والله الموفق لنا ولكم إلى الرشاد من القول والعمل. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ginnaaw loolu ñu ngi ci suñ juróom ñaareel jotaay ci jotaayu sharx téere bi di axlaaqul ulama lil ajurri rahimahullah bunt bi ñu war a jël tey mooy baabu zikri su'aalillahi li ahli al ilm an ilmihim maada amilu fii buntub laaj gi suñ boroom subhaanahu wa taala di laaj boroom xam-xam yi seen xam-xam lan lañ ca jëfe dars bi weesu waxoon na dina indi ay tegtal yoo xam ne bu ko boroom xam-xam bi déggee dina xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala ëllëg yawmal qiyaama dina ko taxawal laaj ko li mu xam mu indi ci xadiisu Muaaz ibn Jabal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne kenn ci jaam yi du séqi ab jéego yawmal qiyaama dañ koy taxawloo du séqi ab jéego lu dul ne danañ ko laaj ñeenti mbir danañ ko laaj sa dund gi ci lan nga ko jeexal mu lépp dana ko tudd ci nangam laa ko jeexal ci nangam laa ko jeexal biir dund googu dinañ ko laaj sa jeunesse sa waxtu ndaw ci lan nga ko ràppal lan nga jeexal sa ndaw dinañ ko laaj ci alalam fan la ko jëlee bi mu ko amee ba noppi fan la ko dépensé waaye tamit dinañ ko laaj xam-xamam lan la ci jëfe dinañ ko laaj xam-xamam lan la ci jëfe loolu xadis boobu yeneen saxaaba solo na ko ku mel ne Abdullah ibn Mas'ud indi na ko ak yeneeni saxaaba yoo xam ne solo nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nag yawmal qiyaama kenn du séqi ab jéego lu dul ne danañ ko laaj loolu kon boroom xam-xam bi faaw danañ ko laaj sa xam-xam lan nga ci jëfe Abdullah ibn Mas'ud day wax ne amul kenn ci yéen lu dul ne boroomam dana wéet ak moom
bu wéeteeg moom laaj ko ne ko yow doomu aadama lu tax nga waru ci man, lu tax nga waru nekkoon ci àdduna bi waru. nee na wax ko ñetti yoon ne ko lan nga tontu yonente yi, lan nga wuyu woon yonente yi doon woote, waaye tamit lan nga jëfe ci li nga xam ne moom nga xamoon. kon dañ ciy déggee ne kon lépp saa boo commencé wala saa booy bëri xam-xam, sa xam-xam lu muy gën a yokk sa laaj yi yawmal qiyaama di gën a bari, ndax lenn lu nekk ci li nga xam dana la laaj lan nga ci jëfe. Abu Darda di saxaabi yi di wax ne li mu gën a ragal mooy yawmal qiyaama su ko yàlla taxawloo wax ko ne ko ndax xamoon nga, mu ne waaw, mu ne ko li nga xamoon lan nga ci jëfe, lan nga ci jëf, ndax da nga doon xam noonu rek di jàll di jàng di dem di jàng di dem di jàng di dem, waaye lan nga ci jëfe. moo tax day wax ne moom Abu Darda nit ki du nekk boroom xam-xam lu dul ne day jëfe xam-xamam. boo jëfewut sa xam-xam rek nekkatoo boroom xam-xam dëgg-dëgg. Ata day nettali nee na am na koo xam ne daf daan ñëw ci ummul muminin Aïcha, daan ñëw ci suñu yaay Aïcha, bu ñëwee ci moom di ko laaj ay masala wala di ko laaj xadis, Aïcha di ko nettali xadis. nee na benn bis mu ñëw mu ne ko yow sama doom, ndax li ngay jàng nii, ndax li ma lay nettali nii yaa ngi koy jëfe. mu ne ko ah déedéet. mu ne ko yow sama doom day fii ma tastaksiru min xujajillahi alayna wa alayk, kon lu tax ngay baril ci lay yi nga xam ne suñ borom dana ko am ci yow ëllëg. kon bu ëllëgee suñ borom bu taxawee bu la taxawalee di la laaj, doo mën a am ay lay yooyu tontu, ndax yaa ngi doon xam rek ca bépp xam-xam boo xam ne xam nga ko rek, loolu aw lay la boo xam ne aw lay la woo xam ne ci sa kaw lay nekk. foofu amatoo lay ci yawmal qiyaama naan xaw ma ko woon, ndax xam nga ko ba noppi. kon booy gën a yokk xam-xam ca doo jëfe, yaa ngi gën a sonal sa bopp. mu jële ci Abu Darda ba tey mu wax ne waylun lilladi laa ya'lam, mu ne tuskare ñeel na koo xam ne xamut, koo xam ne jàngut, tuskare ñeel na ko. loolu wax na ko benn yoon kese, waaye nag tuskare ñeel na koo xam ne xam na ba noppi du jëfe, wax ko juróom-ñaari yoon. waylun lilladi ya'lamu wala ya'mal, waylun lilladi ya'lamu wala ya'mal juróom-ñaari yoon. al ajurri wax ne yii nga xam ne mooy texte yi ak wax yi nga xam ne ñëw na ci salafu saalih, képp ku ko bàyyi xel dina tiit lool ci xam-xamam, ragal ëllëg xam-xam bi bañ a nekk loo xam ne lu koy lor la, waaye bañ a nekk lu koy jëriñ. ëllëg xam-xam bi nekk lu koy lor te bañ a nekk lu koy jëriñ. nit ki war naa tiit ci loolu, te loolu lu koy waral mooy mu bañ a jëfe xam-xamam. kon loolu bu ko nit ki bàyyee xel, day gën a xoolaat boppam nag, xoolaat li muy xam nga xam ni koy mën a jëfandikoo. qaala almusannifu rahimahu llahu taala kitaabu axlaaqi alaalimi aljaahili almuftatani biilmih. qaala muhammad bnu alxusayn qad taqaddamat alaxbaaru an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa an saxaabatihi radiyallahu anhum wa an a'immati almuslimina rahimahumullah بصفة علماء في الظاهر لم ينفعهم الله بالعلم ممن طلبه للفخر والرياء والجدل والمراء وتأكل به الأغنياء وجالس به الملوك وأبناء الملوك لينال به الدنيا، فهو ينسب نفسه إلى أنه من العلماء وأخلاقه أخلاق أهل الجهل والجفاء. فتنة لكل مفتون لسانه لسان العلماء وعمله عمل السفهاء. فإن قال قائل فاذكر الأخبار في ذلك لنحذر ما حذرتنا، قيل نعم إن شاء الله. عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تتعلموا العلم لتباهوا به العلماء ولا لتماروا به السفهاء ولا لتجتروا به المجالس، فمن فعل ذلك فالنار النار. عن الفضيل قال إنما هما عالمان، عالم دنيا وعالم آخرة، فعالم الدنيا علمه منشور وعالم الآخرة علمه مستور، فاتبعوا عالم الآخرة واحذروا عالم الدنيا لا يصدنكم بشره. ثم تلا هذه الآية إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، الأحبار العلماء والرهبان العباد.
ثم قال لكثير من علمائكم زيه أشبه بزي كسرى وقيصر منه بمحمد صلى الله عليه وسلم. إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يضع لبنة على لبنة ولا قصبة على قصبة، ولكن رفع له علم فشمر إليه. وقال أيضا: العلماء كثير والحكماء قليل، وإنما يراد من العلم الحكمة، فمن أوتي الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. قال محمد بن الحسين: قول الفضيل والله أعلم: الفقهاء كثير والحكماء قليل، يعني قليل من العلماء من صان علمه عن الدنيا وطلب به الآخرة، والكثير من العلماء قد افتتن بعلمه، والحكماء قليل، كأنه يقول: ما أعز من طلب بعلمه الآخرة. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله لا يتعلمه إلا ليصيب به عرضا من الدنيا لم يجد عرف الجنة يوم القيامة. قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: لو أن أهل العلم صانوا العلم ووضعوه عند أهله سادوا به أهل زمانهم، ولكنهم بذلوه لأهل الدنيا لينالوا من دنياهم فهانوا على أهلها. سمعت نبيكم صلى الله عليه وسلم يقول: من جعل الهموم هما واحدا هم آخرته كفاه الله هم دنياه، ومن تشعبت به هموم أحوال الدنيا لم يبال الله في أي أوديتها هلك. mu jàll ci beneen buntu muy axlaaqul aalim al jaahil al muftatini bi ilmihi, jikkoy boroom xam-xam bi nga xam ne boroom xam-xam la waaye ku réer la. ndax lan? dafa fitnewu ci xam-xamam, dafa naw xam-xamam, ndax xam-xam bi nga xam ne moom lay sàkku li tax mu koy sàkku du ngir yàlla. mu ne ay bind romb na ak ay xadis yoo xam ne jàng nañ ci yenn melokaan yi nga xam ne ay boroomi xam-xam dañ koy mel, muy melokaan yoo xam ne day wane ne ñooñu jariñu wuñ ci seen xam-xam, te mooy ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam ngir puukarewu, ngir ngistal, ngir werenteeg nit ñi, wala ngir am ci alal, ngir di ci toog ak buur yi, ngir ñu am daraja ci àdduna. ne kooku mi ngi boole boppam ci boroom xam-xam yi, waaye ay jikkoy ku réer la, jikkoy ku jàngut la. mu indi ci lenn ci ay texte tamit yu wane loolu ngir ñu moytani ko, muy sàkku xam-xam boo xam ne jubluwuñ ci yàlla waaye àddunaa tax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne bu leen sàkku xam-xam ngir di ci puukarewu ak di ci damu ak ci boroom xam-xam yi, maanaam di diir mbagg boroom xam-xam yi, wala di sàkku xam-xam ngir mën a werenteeg ñi seen xel manqué di werenteeg ñoom, wala di sàkku xam-xam ngir mën a jekku jotaay yi, mën a toog ci jotaay boo leen dem rek ñu jox leen fa place, jox leen fa gëdd ni diw ñëw na, nga xam ne place boo dem rek, jotaay boo dem rek yaay jël wax ja. bu fekkente ne loolu moo tax ngay sàkku xam-xam, nee na ku ko def day fan naar kooku yeyoon na safara. texte yi ci topp yépp loolu lay tegtale, mooy koo xam ne day sàkku xam-xam te jublu ci suñ borom subhanahu wa taala, waaye lam ci jublu mooy àdduna, kooku xam-xamam jëriñu ko dara, te kooku yeyoon na safara. ñu jële ci al-Fudayl ibn Iyad mu wax ne ñaari boroom xam-xam ñoo am, boroom xam-xamu àdduna ak boroom xam-xamu àllaaxira. nee na boroom xam-xamu àdduna xam-xamam day tasaaroo, waaye boroom xam-xamu àllaaxira xam-xamam day nëbbu ñu bari mën nañ ko bañ a xam. mu ne na ngeen topp boroom xam-xamu àllaaxira ca moytandiku boroom xam-xamu àdduna, koo xam ne xam-xamam àdduna dong la ci jublu. mu jàng aaya bi suñ boroom di wax ne inna kathiran min al ahbaari wa ruhbaan la yakuluuna amwaala annaas bil baatil. loolu yàlla ma ngi ko waxoon ci juif yeeg chrétien yi. mu ne ñu bari ci fóore yi ci boroom xam-xam yi, ndax al ahbaar mooy al ulama, wa ruhbaan ak jaamukatu yàlla yi mooy làbba yi,
ñu bari ci ñoom dañuy lekk alalu nit ñi ci neen ba noppi di dévier nit ñi ci yoonu suñ borom subhanahu wa taala di jaarloo nit ñi ci weneen yoon wurul yoonu yàlla. loolu ku ko seetlu dina gis ne ñi réeral nit ñi ci turu diine bari nañ lool, nga xam ne dañuy woo nit ñi ci turu diine lañ leen di woo waaye di leen jaarloo weneen yoon woo xam ne du yoon yi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala jaarloo doomu aadama yi. mu ne nañ moytu borom xam-xam yu mel noonu ak jaamukatu yàlla yu mel noonu, ndax ñu ci bari ci ñoom dañuy sànk nit ñi waaye dañuy lekk alalu nit ñi, dañuy fexe ba laaj leen dara ci seeni alal ci turu diine lañ leen di laajee alal yooyu, lekk ko ci loo xam ne du dëgg ba noppi du leen jaarale ci yoon wi nga xam ne mooy siraatul mustaqim. kon ñaar yooyu la ñuy boole, ñaar yooyu ku koy def rek xamal ne du boroom xam-xam boo xam ne buñ war a topp la, di lekk alalu nit ñi ba noppi di leen jaarloo weneen yoon. illa yakuluuna amwaala annaas bil baatil wa yasudduuna an sabilillah. moo tax al-Fudayl tamit dellu di wax ne boroom xam-xam yi bari nañ lool waaye ñi nga xam ne ñooy alxukama ñi yàlla jox xikma nee na ñu néew lañ te xam-xam liñ ci jublu mooy xikma. suñ boroom nee na yu'til xikmata man yashaa wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kasira. ku yàlla jox xikma te mooy alfiq wal isaaba mooy xam diine dégg diine ba noppi tegu ci, nee na kooku yàlla jox na ko yiwu baree bari. kon boroomi xam-xam mën nañoo bari ñu xam ay masala di wax ci diine waaye ñi nga xam ne ñoo ci alxukama ñi nga xam ne ñoo ci am xikma di sàmm seen xam-xam ñu koy wutee àllaaxira ci bañ ko wutee àdduna, nee na ñooñu ñu néew a néew lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne képp kuy sàkku xam-xam boo xam ne suñ boroom subhanahu wa taala dong lañ ci war a jublu te mooy xam-xamu diine, mu koy sàkku lu mu ci jublu ci lu dul am dara ci àdduna, nee na kooku xetu àjjana du ko xeeñ. kon ñi sàkku xam-xamu diine nañ def attention bu baax di xoolaat seen yéene lan lañ jublu ci sàkku xam-xam bi. bu ci dara àdduna raxee rek ñi ngi ci jafe-jafe, suñ boroom tëkku na leen ne yowmal qiyaama xeetu àjjana sax du la xeeñ te fekk ci àdduna sonnoon nga ci sàkku xam-xam lu nekk def nga ko, yaa ngi mokkal yaa ngi jàng yaa ngi def lu nekk, mais ci sa biir xol xam-xam bi ngay sàkku yaa ngi ci jublu ngir puukarewu ci kaw nit ñi, ngir réeréelu ci kaw nit ñi, ngir foo dem ñu bàyyi la xel wala di werenteeg nit ñi ñu naan diw dafa am xam-xam. yooyu nga ci jublu nee na yowmal qiyaama kon dara doo ko am, xetu àjjana du la xeeñ. Abdullah ibn Mas'ud di wax ne boroom xam-xam yi bu ñu sàmmoon xam-xam, bu ñu fonkoon xam-xam bi ñu am bi leen yàlla jox, xam-xam bi ñu teg ko palaasam fañ ko war a teg, duñ ko tasaare di ko wesaare ci ñoo xam ne xam-xam ñaru leen, di dem ci buur ya di fa garam place yi ak ci nit àdduna yi ñi nga xam ne xam-xam ñaru leen ñuy dem foofu di fa doyadil xam-xam. nee na bu fekkente ne loolu defuñ ko day doyaduluñ xam-xam, dañoo fonk xam-xam, kon ñoom ñooy jiite, ñooy nekk sang si, ñooy gën a kawe ci ñëpp. waaye nag buñ demee ba jël xam-xam bi jox ko waa àdduna, niti àdduna yi di leen waxal li ñu bëgg a dégg ngir mën a am dara ci seen àdduna soosu ñu yor, moo xam alal la wala moo xam daraja buñ leen di jox, ba tax xam-xam bi nga xam ne moom la leen yàlla jox duñ ko waxee ni ko yàlla waxee, duñ ko waxee ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, waaye dañ koy jéem a soppi ngir gërëmloo ñenn ci borom alal yi wala ñenn ci borom daraja yi. nee na su boobaa ñuy gën a torox ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ku jël yitteem yépp def ko jenn yitte, mooy yitte àllaaxira, nga xam ne àllaaxira mooy sa yitte, nee na kooku suñ borom subhanahu wa taala dina la fegal yitte àdduna, ñàqare àdduna dina la ko fegal, doo am jafe-jafe ci àdduna. waaye nag koo xam ne yitteem yépp mbiru àdduna la, mbiru àdduna daal mooy yitteem, nee na kooku suñ borom da koy seetaan rek, fenn fu nekk mën na faa daan, fenn fu nekk mën na faa alku, ndax ay yitteem lépp àdduna la. suñ borom jox ko xam-xam ba noppi, muy xam-xamu alquran ak sunna ba noppi lii yitteem yépp nekk àdduna, nu muy fexee ba am ci àdduna dara noonu lay def, même bu jaree sax mu jaay xam-xamam, même bu jaree sax li mu xam mu soppi ay
indi ay lënt jéem a daganal lu xaraam jéem a xaraamal lu dagan ngir gërëmloo ay nit nee na kooku suñu boroom da koy seetaan naam. قال محمد بن الحسين فإذا كان يخاف على العلماء في نعم. وهب بن منبه قال لعطاء الخراساني كان العلماء قبلنا استغنوا بعلمهم عن دنيا غيرهم فكانوا لا يلتفتون إلى دنياهم فكان أهل الدنيا يبذلون لهم دنياهم رغبة في علمهم فأصبح أهل العلم منا اليوم يبذلون لأهل الدنيا علمهم رغبة في دنياهم فأصبح أهل الدنيا قد زهدوا في علمهم لما رأوا من سوء موضعه عندهم فإياك وأبواب السلاطين فإن عند أبوابهم فتنة كمبارك الإبل لا تصيب من دنياهم شيئا إلا أصابوا من دينك مثله. قال محمد بن الحسين فإذا كان يخاف على العلماء في ذلك الزمان أن تفتنهم الدنيا فما ظنك في زماننا هذا الله المستعان ما أعظم ما قد حل بالعلماء من الفتن وهم عنه في غفلة. عن هشام قال محمد بن الحسين فإن قال قائل فصف لنا أخلاق هؤلاء العلماء الذين علمهم حجة عليهم حتى إذا رأينا من يشار إليه بالعلم اعتبرنا ما ظهر من أخلاقهم فإذا رأينا أخلاقا لا تحسن بأهل العلم اجتنبناهم وعلمنا أن ما استبطنوه من دناءة الأخلاق أقبح مما ظهر وعلمنا أنه فتنة فاجتنبناهم لئلا نفتتن كما افتتنوا والله موفقنا للرشاد. قيل له نعم سنذكر من أخلاقهم ما إذا سمعها من ينسب إلى العلم رجع إلى نفسه فتصفح أمره فإن كان فيه خلق من تلك الأخلاق المكروهة المذمومة استغفر الله وأسرع الرجعة عنها إلى أخلاق هي أولى بالعلم مما يقربهم إلى الله عز وجل وتجافى عن الأخلاق التي تباعدهم عن الله. ne jëlee nañ ci Wahb ibnu Munabbih muy wax ku naan Ata al-Khurasani di ko wax ñoom seen jamono boroom xam-xam yi niñ meloon mu ne ko boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon li ñu wuuteeg boroom xam-xam li ñu wuutee ak boroom xam-xam yi tey mooy ñoom dañoo jëloon seen xam-xam mu doy leen ñu bañ a gestu àdduna yi keneen nga xam ne nit ñi seen alal jën yor seeni daraja ñoom faale wuñ ko nga xam ne waa àdduna ñoo mujj soppaliku ñoo mujj wëlbatiku ñoom di leen jox ci seeni alal ndax bëgg guñ bëgg xam-xam bi ñu am kon boroom xam-xam bu sàmmee boppam fegu am dignité ci xam-xamam ragal ci yàlla sàkku ci ngërëmu diw wala lu neex diw day wax xam-xamam ni ko yàlla bëggee suñ boroom mooy tàggat xolu nit ñi ñu jublu ci moom jël seen alal sax di ko jox ngir mën a am ci xam-xamam mu ne boroom xam-xam yu njëkk yi noonu lañ daan def noonu lañ meloon waaye nee na mu mujj nag boroom xam-xam yi tey jii ñoom ñoo jël seen xam-xam di ko jox waa àdduna ngir am dara ci ñoom xam ne kon safaan bi moo mujj am boroom alal yi ñoom ñoo daan jël seen alal di ko jox boroom xam-xam yi ngir mën a am seen xam-xam waaye léegi boroom xam-xam yi ñoo jël seen xam-xam di ko jox waa àdduna di leen ko taaralal ngir mën a am dara ci seen alal wala dara ci liñ am nee na loolu moo tax waa àdduna yi ak niti àdduna yi dem ba soxlaatuñ seen xam-xam xam ne dul leen nawlooti ndax dañuy xam ne ñii alal moo leen tax a jóg ñii seen xam-xam bi ñoru leen dañuy mujj nekk ñu suufe ci ñoom moo tax mu wax ko ne ko na nga moytu di fréquenter buntu buur yi loolu jàll na ci ay textes yu bari yoo xam ne tegtale na ko boroom xam-xam bi dañ daan moytandikuloo ñiy jàng xam-xam wala ñi nga xam ne ñooy boroomi xam-xam ñu moytandiku di fréquenter ay buur di fréquenter buuri àdduna yi ndax loolu mën na leen a indil ay fitna loolu nag liñ ci wax mooy buur bu maanu wut lañ wax buur bu maanu wut boo xam ne ragalut yàlla waaye buur bu ragal yàlla boo xam ne boroom xam-xam bi mën naa nekk ak moom di ko laaye biir te bu ko laaye biiree mu dégg kooku am na boroom xam-xam yu daan ànd ak buur yu mel noonu
ndax lu tax ñu daan moytandikuloo borom xam-xam yi ñuy fréquenté nit ci àdduna yu bari ndax mën na leen a fitnaal ba jox leen dara ci seen àdduna jooju ba am loolu lu mën a wàññi ci yow li nga waroon wax ci diine dëgg-dëgg nga bañ koo wax loo xam ne boo ko waxee loolu du leen arrangé ñoom loolu mën na laa jàpp ba li lay jox mën na laa jàpp wala boog mën nga leen a sóoraale ba doo wax dëgg gi nga xam ne moom nga war a wax ndax ñoom fuñ la féete ci luñ lay jox wala place biñ lay teg moo tax am na yenn dëgg yoo xam ne doo leen ko mën a wax kon loolu fitna la kon li gën mooy moytandiku leen al ajur yi ci jamonoom muy wax ne su fekkente ne Wahb ibn Munabbih mooy wax lii ci jamonoom di wax ne boroom xam-xam yi jamonoom fitna yooyu lañ am al ajur yi moom nee na jamonoom kon ñoom lan la ñuy wax kon al ajur yi tamit su waxee loolu ci jamonoom moom kon ñun suñ jamono lan la ñuy wax ñun bu dee ci jamono yooyu nga xam ne ay jamono yu baax la lu baax foofu la ëppee dañoo tiit ci boroom xam-xam yi jamono jooju ne àdduna mi ngi leen di këf kon ñun suñ jamono ji boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy wax ci xam-xam ci jamono ji lan la ñuy wax kon mu ne lu rëy moo gaar boroom xam-xam yi fitna yu baree bari te ñu bari ci ñoom sàggan nañ ci loolu xamuñu ko ne ay fitna yu bari mi ngi leen di gaar jële ci Maalik ibn Dinaar muy wax ne yéenañ ci jamono joo xam ne jamono ju lëndëm la joo xam ne ku am gis-gis dong mooy gis ñu bari ci boroom xam-xam yi seeni xam-xam ci seen làmmiñ la yem te it dañuy sàkku àdduna ci jëfi àllaaxira maanaam yow yaa ngi bëgg àdduna bëgg am àdduna waaye li nga koy sàkkoo ay jëfi àllaaxira la parce que àdduna mën nga koo sàkku ci alal dem commerce wala dem def dara loo xam ne dañ ci mën a am alal mais jëf yi nga xam ne da nga ko war a jëf ngir sellal ko suñu borom subhanahu wa taala ngir jaamoo ko yàlla yow jëf yooyu ngay sàkkoo àdduna loolu musiba la lu mel ne ki xam-xamu sharia lu ñu war a sàkkoo ngir yàlla rek la boo ko wëlbatikoo nag yow di ci wutee àdduna yow yaa ngi ci musiba bu rëy ñooñu kon ku leen gis da leen a war a moytandiku te ñaare ñu mel noonu duñ wax dëgg mukk duñ wax dëgg li ñuy wax rek mooy lu fépp fu ñu dem rek la neex ñooñu rek loolu la ñuy wax ndax lan seen xam-xam boobu àdduna lañ ciy sàkku benn alal lañ ciy sàkku wala tur lañ ciy sàkku tur mooy nit ñi faan leen nit ñi bëgg leen nit ñi di leen naw ndax lan lu neex nit ñi la ñuy wax ñooñ ñooy ñi nga xam ne dañuy lekk ci seen xam-xam daal liñ ko doyee mooy di ci lekk di ci mën a dund nee na su nit waxee na ko léegi kon wax ma jikkoy boroom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam jëriñu leen dara seen xam-xam bu ëllëgee day nekk lay ci seen kaw melalal ma ñooñu ba ma xàmmee leen ba nga xam ne su ma leen gisee dinaa leen moytandiku xam ne ay jikko yu baax nekku ci ñoom ñu moytandiku leen ba duñu fitnawu comme ñoom ni ñu fitnawoo mu ne ko nag mu nee na ku bu fekkee loolu lañ wax dinañ tontu ne waaw dinañ la tuddal yenn ci ay jikko yi boroom xam-xam yooyu nga xam ne képp ku leen dégg wala boobu képp ku dégg jikko yooyu dana delluwaat ci boppam xool ba xam ndax jikko yooyu mi ngi ci moom déet bu dee am na benn jikko ci jikko yu ñaaw yooyu yoo xam ne mi ngi ci moom mu gaaw tuub gaaw jéggalu yàlla dellu ci jikko yi nga xam ne moom la boroom xam-xam dëgg war a am muy jikko yi nga xam ne daf lay jegeel suñu borom subhanahu wa taala incha allah yooyu dinañ ci ñëw ci dars bii di ñëw wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain bu leen fàtte di abonné ci suñu chaîne Ngabou TV ndax ngeen di mën a jot bépp vidéo bu ñu dugal